bété bété saison 2 do na sénégal yépp di xaar sénégal yi ko bëgg seen bop bété bété mo ñëw sénégal yépp andono bëgg ko comme nu raw ñu bëggé won li nga xamné modi wiri wiri lutax loolu lan motax sénégal yi yépp jappando bété bété bëggando ko yëkëteendo ko ba tax série bi ag fo xamné ci né banen série agatu ko fa ci jamono yi may wax ak yeen kon bété bété lu waral du dugg ci xol sénégal yi lén la ci japp moy ka dañu ñëw ci li nekk ci société bi dañu ñëw wañ réalité bi ñëw tan ay acteur ak ay actrice yu man lañuy def ay xalé yu doy war ngeen gis ngeen xane ci moy la phénomène di Juma Thiam ngeen gis ko mu ñew yeengal sénégal yépp bëgg ko sénégal yépp sopp ko ndax lan dal gi mo wone tay gi bëgg nit ñu man ci jàngalal kene ñun sénégal dañu bëgg nit ku baax ñun sénégal dañu bëgg jigen ju rafet xol ñun sénégal dañu bëgg nit ku rafet ndort nit ko xamné toujours lu baax lay wax lu baax lay def kon ñun dañu bëgg tuumal kañ dañu bon wala dañu bëgg lu bon mais nekku ci ñun à 100% xol leen série yi daw sénégal musulina gis sénégal yi jël ku bon tipoko non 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 dañu dem ba dañ lay mer ci série bi dañu dem ba dañ lay jappé sen non fekk ni lepp série la sax mais dañ lay jappé non nak lan jëfuy ñaaw yu ngay jëf kon ñun sénégal ñu bëgg lu baax tax Juma Thiam ñepp adapté ko père Juma Thiam doon ko xané ci né day neexal série nit ñi di kaf di ré machallah mu doon ko xané ci né fa man limi def tek ci limi jouer tamit mu fer ci fidel ci ko bañ mu bañ la donte né limi def lepp amu ci raison da parfois mu joom parfois mu daanu mais mu ta ñak mais na carrément nga xamni ñi lañu suyé moy wané né ñun ñëpp ben lañ xol li rafet rek lañu wara andé ñeen gis ñeen xamni modi Marème Sall doon jigen bo xamni ne jigen bu gëm bopam la ci walu wasu jigen bu gëm bopam la ci ne kenn du dugg kërëm ku ko neexul ba tax gis ngeen lim dund lu metti lepp ci kaw suuf tek na maxu domam lu metti tek ñeen xamni ne modi jabar domam lu metti tek ñeen xamni modi jëkkar lu metti bayiwul kenn ku wax mu yoxu la ku wax mu dal sa kaw fekk nu yoti jamono bobu gis ngeen maxu ja ma ngay jëf jëf ju rafet tek ci tankam djel sa ben reen jox ko dom adama ba pare na patak mom dom adama bi di xey di la toroxal guddé becc ngay dem kërëm mulay dakk ngay dem kërëm mulay xeylu te muso yëkëti sa kaddu ne ko mala may reen bi tax ngay dund xol bu rafet bobu non ci maxu ja lolou jar na bayyi xel ndax ni fi nga defal ko lu bax mulay toroxal nga defal ko lu bax mulay niwal doole nga defal ko lu bax fum la fekk waxal lu ñaaw teewu ni kunti di and ak mom di deug ak mom diko defal lu bax xol bu rafet deug ko man motax maxu ja war nañu roy ci mom xol bu rafet xol bu yaatu motax nak munu ñu def lolu yakamti saison 2 li nga xamne ci ne modi bété bété ndax dafa ñu série bu neex bari ay jangat ba paré sénégal yi adapté ko bëggal ko seen bop kon nak yeen yi nga xamne bëgg ngeen série bi jëmaat ci jamm wax leen mako ci commentaire yi abonné leen da ngeen like video bu baaxa baax ñaan suñu série ñew ci jamm fekkat ñi ci jamm ñu and ko yeen ci jamm li ci waxtaan matin midi soir abonné leen ci seen bi bu baax bu leen ko faté ba benen yoon inshallah ci benen video jangeen jëf